gars yi tey ñu ñëw ak yéen ci suñ 3e vidéo ci leçon yi mën a jànge ci àdduna waaye balaa ñu ciy ñëw ñuy ñaan képp kuy gan ci page bi nga abonné boo abonné nga bës cloche notification bi te nga aimé vidéo bi ndax ñeneen man cee jot. est-ce que xam nga ni àll bi amee ay gayndeek ay bukkeek kéwal noonu la amee ci nit ñi wala noonu la amee nit ñu yor jikkoy rab yooyu. gaynde yi mooy ñi nga xam ni lépp lu taxaw ci seen kanam ñu jaar ci kawam jàll te saa bu ne dañuy wane seenu yëkkatiku ci nit ñi. bu dee bukki yi ñooy naafeq yi ñoom intérêt rek lañuy àndee. foo leen fekk dañuy def ay groupe ndax xam nañ ni duñu dara buñ tàqalikoo. ñëw ñoo jàkkaarloog gaynde waaye dañuy topp ci ginnaawam lu mu desal ñu jël. ñooñu bu seen intérêt nekkee ci yow mën nañ laa defal lu ne waaye bis boo menacé seen ay intérêt am nga problème. dinañu def lépp luñ man pour yàq la wala yàqal la. kéwal yi mooy ñi nga xam ni ku jug ci seen kaw lay dal. amuñu benn rêve ci àdduna lu lekk ak naan. duñ sax jéem a changer seen dund wala ñuy mettit lu leen nekkee. foo leen fekk dañuy victimiser wu te jàpp nañ ni lépp lu leen dal amuñu ci pexe. bu nekk nag ñett yi ma la limal am na lu ñu mën a jàngee ci moom. bu dee gaynde njàmbaar gi ak yëkkati boppam te dara du tax mu doyalil boppam. bu dee bukki yi booloo doon benn. bu dee kéwél yi mën a muñ ak nangu dogal. képp ku bëgg lu baax ci àdduna dinañ la sànni ay xeer waaye defal xeer yooyu ñu nekk montagne mi ngay taxaw pour tiim leen ñoom ñépp. ku am kàttan du xool ni situation bi demee waaye ak nu situation bi mën a demee day continuer fuqar ñi lim bëgg. sa àdduna mën na metti ci commencement bi waaye bis boo réussiree di nga fàtte bépp coono boo dajoon. boo bëggee yàq sa avenir defal yi may bëgg a wax. del ànd ak ay nit yu bëggul dara ci seen bopp. del perte sa temps ci ay mbir yu ñàkk fayda. te bul jéem a développer sa bopp ci dara. mën naa am yoon wi gën ci yow mooy wi gën a metti waaye dangaa war a continuer ci yoon boobu ndax loo ko gën a miin mu gën a yomb ci yow. nit ku nekk am nga ay man-man waaye du nit ñëpp wóolu seen ay man-man moo tax saa boo gëmee sa bopp def différence. saa boo amee bëgg-bëgg bu mat sëkk di nga gis yoon woo mën a jaar. amul benn sens ngay toog di jàmbat say metti ndax ak lu mu mën a doon day paase te jàmbat du ci changer dara. kon jugal fexe koo changer moo gën ngay perte sa temps ci di ko jàmbat. boo gisee nit ku réussir lu ëpp li nga réussir jàppal ni moo ngi def lu ëpp li ngay def. réussir yi gën a mag day ñëw ginnaaw jël yi gën a rëy. bu fekkee yaa ngi góorgóorlu am courage ak dogu gu mat sëkk na sa xel dal ndax bis dina ñëw nga réussir. nit ku amul objectif day mel ni oto bu amul chauffeur c'est impossible mu avancer. amul benn nit bu faible li am mooy ku réere kartanam. te gaynde mooy buuru àll bi waaye bis boo ko yégloo xeb ko. siggil nga xool ñi la féete kaw te bul jàpp ni danoo xëy rek àgg foofu ndax olof day wax ni ndar xëyul xëy sotti kon fexee la def li ñu def pour nekk fi ñu nekk. bu fekkoon réussir dafa yomboon kon ñëpp nekk ci bànneex
waaye réussir day laaj muñ, day laaj continuer bañ a taxaw. imagineel nga nekk ci course boo xam ni amul taxaw, amul dellu ginnaaw te saa boo teggee sa tànk gaa yi romb la. loolu nag mooy àdduna. ñu lay ñaan nga aimé vidéo bi ñu doog a continuer. bokkuma ci ñi gëm baatu am sens, waaye li ma gëm mooy bëgg-bëgg ak njàmbaar ak liggéey. loolu ku ko am mën nga am lépp loo bëgg. mbir yi dee ko fàttali sa bopp chaque jour. mënoo changer li passé. li nit ñi xalaat ci yow jotewul dara ak ki nga doon. kenn bokkut ak sa moroom dund. du yow yaay dogal li nga bëgg. say xalaat day jeexital ci sa dund. saa bu nit ki gënee xeex ak boppam gën a avancé ci dundam. du mel tey comme ni mu meloon démb. te du mel suba comme ni mu mel tey. bul mu sa xeeb sa bopp. mënoo sax imaginer li nekk ci yow. te am nga man bu ëpp li nga yaakaar. man ngaa doon nit ki nga bëgg a doon. réaliser li ngay rêver. àgg ci place bi nga bëgg a àgg. bis boo jëlee décision romb zone bi nga yemale sa bopp. gëmal ni ci àdduna amul looy def di perte. ñaar rekk a mën a am. mooy da ngay gañe wala nga jàng leçon bu bees. lépp loo gis ci àdduna mën naa changer. ci jéem ak continuer ak dogu lañuy nekkalee liñ jàppoon ni mënul nekk. nit ku foor koo gis am na lu nekk ci ginnaawam lu koy pousser. li nekk ci ginnaawam lu mu gën a tar ak njàmbaaram gën a feeñ. sóoraaleel ay jafe-jafe yuy ñëw ci yow. waaye bul nangu mu tere laa avancer ci sa àdduna. Muhammad Ali nee na ku amul njàmbaar gu doy pour jël ay risques doo réaliser dara ci àdduna. bul bàyyi ragal gi nekk ci yow mu lay yàqal sa avenir. continueel di liggéey même bu la kenn encouragé wul. continueel di réaliser même bu la kenn tàccuwul. wóolul sa bopp moo xam ak lu nit ñi mën a xalaat ci yow. saa boo wéetee contrôleel say xalaat. boo nekkee ci problème contrôleel say jëf. boo commencé réussir contrôleel sa bopp ba doo bew. picc mi taxaw ci caru garab bi du ragal car bi damm. nekkul ni dafa wóolu car bi. waaye ay laafam la wóolu. boo wóoloo sa bopp doo ragal dara lu jóge feneen. boo bëggee réaliser say rêve da ngay commencer ci gëm sa bopp. gëm ni mën ngaa àgg fi nga bëgg a àgg. bu boobaa dara du la tee mën a àgg. amul kenn ku moom réussir wala kum jomb. ki moom réussir mooy ki pare pour fay prix bi muy jar. premier pas bi ngay teg jëm ci réussir mooy bi ci gën a jafe. yi ci des yépp day tegloo comme escalier. ñu bari ñoo ngi perte ak échec. nekkul dañoo mënul li ñuy def. waaye ragal ak sikki sàkka moo koy waral. léeg-léeg faaw nga jaar fi gën a metti pour àgg fi gën a kawe. sa yoon mën naa metti waaye gëmal ni ki def yoon woowu mu metti def na ci yow kartan goo ko mën a dékkoo.
boo tànnee noppalu sa dund dina metti waaye boo tànnee sonn ak liggéey sa dund dina réussir. képp ku bëgg a àgg di nga àgg te ku dëkk ci jéem di nga man. mën naa am mënoo dellu ginnaaw pour commencer waat waaye mën ngaa commencer léegi pour am jeexital bu rafet. bari na ku échec te moo ne benn jéego rek moo ko dese woon pour mu réussir mu bàyyi ko. defal lépp loo mën a def pour nga am lépp loo mérité. Nelson Mandela nee na lépp loo gis ci àdduna lu impossible la fekk nit jógul def ko. ñu bari ci nit ñi dañ lay ñee ngir ay mbir yoo réaliser waaye amaana buñ gëstu woon li nga daj balaa ngaa réaliser loolu dinañ la sax yërëm. question du jour bi mooy ban jàngat moo la gën a neex ci vidéo bi. ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi ngir mën a jot lépp luñ dugal te bul fàttee aimer vidéo bi.